asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon ñëw ci hadis bi nga xam ne moom it mat naa bàyyi xel ndax ndimbal la ci képp ku nekk ci kaw suuf. xam naa danañ ci boole ñaan koo xam ne moom it dana dimbale képp koo xam ne yaa ngi jëfari hadis bi wax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane man kaanatil axiratu hammahu jaala allahu xinaahu fi qalbi wa jamaa lahu samlahu wa atathu dunya wa hiya raximatun wa man kaanat dunya hammahu jaala allahu faqrahu bayna aynayhi wa farraqa alayhi samlahu wa lam yati min addunya illa ma quddira lahu. mu ne koo xam ne àllaaxiram mooy yitteem yàlla day def ci xolam ak doylu. koo xam ne lépp loo xam ne yaa ngi ciy yëngu daal danga koy def ngir ëllëg boo dajeeg suñu boroom am ngërëmam. nee na yàlla day def ci sa xol ak doylu loo am ci àddina rek mu doy la. yaa xam li nga am dafa bari wala dafa néew waaye dalay doy doo xemmim leneen loo xam ne yow amoo ko. loolu nag am na solo te yàlla day def say mbir. xam nga léeg-léeg da ngay gis koo xam ne programme yi day bëri ci moom ba du xam li muy def lu ne rek mu di ko jéem a isee ba xam lu ne mu nekk ca lu mu jàpp tey bu ëllëgee mu boole ci leneen bàyyi lii nekk ci lali bu ëllëgee du xam lan la war a def. lépp lu mu dugg fàtte ko lu mu jàpp bàyyi ko lu mu nekk mu réer ko nga xam ne moom mbir yi day jaxasoo ci moom ba du xam fan la war a taxaw ak fu mu war a taxaw ak lu mu war a bàyyi lu mu war a def. nga gis koo xam ne noonu lay mel. nee na bu fekkee ne nag yow da nga def si yitte muy àllaaxira yàlla da lay musal ci loolu. yow say mbir day simple lool yomb lool leer naññ oyof lool nga xam ne li nga war a def day yomb lool pour nga nekk ca nga xam ko dara du la lëntal ba ngay jaxase wala ngay sonn te doo jariñu. loolu yàlla dala ci musal. say mbir day yomb ba nga xam ne ci li la war a jariñ dong ngay nekk te danga koy def nan ko bëggee mu jural la njariñ. ki bëgg àllaaxira moom ay mbiram noonu la ko yàlla di defal te du teekat àddina bii la koy am day am àddina te sax du doon yitteem nag ndax moom day gis ne àddina lu xeebu la ci moom ndax àllaaxira lay gis te xam ne ne àllaaxira moom daraam yemut ak àddina. loolu la ko yàlla di dimbalee muy la am solo loo xam ne yaakaar naa ne ku ko xam moom dong nga war a soxla nag ndax loolu mooy noflaay te noflaay la doomu aadama bëgg. mu ne ki nga xam ne nag àddina la bëgg moom yàlla day def ci ay bëtam ak ñàkkam dong lay gis. moom lu mën di am bu amoon àddina ak li ci biir sax day gis ne moom ku ñàkk la. fu mu nekk ma ngay dang-dangi pour bëgg lum ca doole bu gisee dërëmub keneen sax jàpp na da ko war a boole ci aw fukkam. lépp lu nit am lu mu woon ngéeje rek boole ko ci alalam du doylu du noppalu du noppal nit ñi sax nag far ndax àddina moom boo fi nekkee noppalu woo duutoon noppal ñi nga xam ne ñoo la jege muy musiba mu mag. te yàlla day def ay mbiram day jaxasoo ci moom maanaam moom fu mu war a taxaw ak lu mu war a def day telli telli rek mbir yi lënt ci moom ba nga xam ne programme am daal da koy réer ëpp ko doole ba du xam lan la war a def ak lu mu war a baax lan moo ko ci amal njariñ ak lu tax mbir yi yomb loolu lépp da koy réer. lu mu dugg fàtte ko fu mu nekk tey ba ëllëgee mu nekk ca la ca des lu mu wax tey ba ëllëgee mu wax leneen
foo ko gisee yërëm ko du noppalu moom ci boppam sax day mujj ñaaw ndax ay programme ay problème yooyu yoo koy dal àddina noonu la lay def moom da ngay mujj yow nit ñi dañ lay yërëm sax dañ laa waroon a ñee waaye dañ lay fa yërëm ndax dañu gis ne da ngaa waroon a noppalu ba pare far gën a sonn àddina moo lay doon say mbir yëpp ay tasaaroo lépp wër la jafe lool ngay dang-dangi rek takat li yàlla dogal ne moom ngay am dong kat ci àddina moom ngay am de doo ko paase loolu koy wax dëgg kon jërutoon yenn dang-dang yi te jaamu yàlla sax nag duutoo ko tal ndax danga koy fàtte boo koy def sa xel du ci ne ndax mbir yi moo lay ëpp doole ku la wax nga rek waaye taluma la man dama amul awma jot li tee nga tal ko mooy ittee àddina yoo xam ne xamoo foo cay taxaw loolu nag musiba la moo xam ne ku bëgg àddina rek yàlla nattoo la ko kon ku bëgg noppalu wanal gannaaw àddina képp koo xam ne gis nga sa bopp ci loolu daal jéemale isee wan gannaaw àddina rek wan gannaaw àddina rek waxuñ nga bàyyi li fi ne wan gannaaw àddina mooy nga bañ koo bëgg danga koy bañ a bëgg àddina ci bopp ngay bañ a bëgg àddina gënu la ba nga koy bëgg di toroxal sa bopp yaa ko gën fuuf àddina dañ ko def pour muy ab liggéeyukaay pour ëllëg waaye defuñ ko muy ab dëkkuwaay loolu mat naa bàyyi xel xam nga boo seetee àddina bi yow lépp loo xam ne moo lay jëriñ ëllëg xam nga ëllëg àllaaxira da ngay dégg ñuy wax na aljanna mu neex lool lu ñu wax la fa mu neex lool lu rafet ak yëpp ñu di la ko fa wax waaye gis nga loolu li muy rafet rafet li muy neex neex ak li muy rëy rëy fii nga koy liggéey de àddina nga koy liggéey de te nag man koo liggéey ci diggante bu gàtt xef ak xippi mën nga fee tabax ab pale fële ci àllaaxira aljanna xef ak xippi mën nga faa tabax pale boo xam ne fii nga koy tabaxee ci àddina yow yaa ngi ci àddina tabax ko foofu te pale boobu kat boo ko bëggoon a tabax fii ci àddina bi boo muy mën naa diire ay at de ndax da nga fi gis sànc boo xam ne borom ba mu ko tàmbalee tabax kenn xamut kañ la saa yoo ko laaj mu ne eggagut ndax bi mu ko tàmbalee yàggut ndax fii moom tabax fi dara mu egg day diire ab diggante ba xaw a yàgg nag looloo tax fële nag moom dafa xipp nga tabax loo xam ne waaye ni fa tabax yombe ni la fa toj yombe nag dafa xippi mën nga faa toj ay pale yoo xam ne kenn xamul nuñ toll loolu mën naa bàyyi xel nit ki bu defaree jëf ju baax na fexe ba bu mu ko yàq loolu mat naa bàyyi xel kon daal àddina mi ngi nii kër la goo xam ne moom du pour tey pour ëllëg la loo fi def pour tey perte nga loo fi def pour ëllëg nag doo ko réccu wallahu taala alam ñaan gi moo nekk nii allahumma la tajal dunya akbara hammina wala mablaga ilmina wala tusallit alayna man la yarhamuna lii boo ko saxalee yàlla mën na laa musal ci coobareem jafe-jafey tey ak jafe-jafey ëllëg lépp loo xam ne nag dana musal jaam bi ci coonaay àddina ak coonaay àllaaxira jar na mu fonk ko yàlla maa ngi lay ñaan nga bañ maa nattoo sama yitte yi ëpp doole doon àddina maa ngi lay ñaan nga musal ma ci loolu maa ngi lay ñaanit sama xam-xam bu mu doon rek njëriñal àddina ay kese maa ngi lay ñaanit bul xiirtal ci man koo xam ne du ma yërëm li yaakaar naa ku ko yàlla defal da nga jariñ yàlla nañ ci yàlla defal tawfiq ak taysir wallahu taala alam